toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Ndeye Mati Diop di secrétaire général chargé des finances bu conseil de quartier Point E. Déjà dañuy remercier habitants Point E yi si wuyu bu ñu wuyu si suñu randonnée bi. Boo seetloo ñu ubbee randonnée suñuy activité dañoo bëggoon a rassembler waa habitants Point E yi waxtaan ak ñoom kii leen suñu projet expliquer leen suñu projet expliquer leen aussi que ni ñoom lañ fi nekkal et que ñun ñooy seen relais au niveau de la mairie en plus des bajenu gox et des relais communautaires. waaw xam nga randonnée moom déjà c'est une activité sportive te jamono ji moom y a beaucoup de stress avec les manifestations et tout et on a jugé nécessaire ñu ne xaar ñu def randonnée pédestre. On fera 2 en 1 dans la mesure où dina am benn activité sportive ba pare nit ñi dinañ dox saafonte mën a waxtaan ñi xamante wuñ woon xamante parce que soo xoolee technostructure Point E du koñ yoo xamante ne nit ñi ils sont tout le temps en contact loolu moo gën a tax ñu def randonnée pédestre bi. Randonnée bi macha allah la population l'a adopté et elle est venue en masse macha allah parce que soo seetloo conseil de quartier ci du ci commune yëpp la am. Mais PALA daf ko mettre en place depuis 2014 pour gën a mën a jege population yi on n'est pas le premier bureau nous sommes le 2e bureau amoon na bureau bu fi nekkoon de 2014 à 2020 macha allah ñoom tamit ñu def si liggéey bu am solo mais ñu jël la relève à partir de 2022 après élection wu mairie yi ngeen seetloo suñuy activité xaw a yéex ak installation nouvelle mairie bi dafa empiété woon bu bëri ci suñuy activité en plus ak décès PALA bi ça nous a un peu pris de haut mooy waral sax activité yi xaw a traîner en longueur. waaw c'était des moments assez tristes vraiment touchants parce que PALA nitu nit ñi la woon c'était un maire très simple humble da daan waxtaan ak ñëpp amul xaaj ak seen il se déplaçait à pied lu xew day dox këram ba mairie bi moo tax bu ñu demee ñun ñu déplacé wu dem ba buntu këram day am lu mu leen fàttali la personne simple de PALA Samb la personne humaine de PALA Samb la personne sociale de PALA Samb loolu yëpp avec toutes ces émotions qui sont mélangées loolu mooy gën a tax nit ñi suñu tuddee PALA rek seen xol tooy parce que ku ci nekk am na fu mu la féete woon foo xamante ni heure boo wéetee xalaat ko dina am nu mu la def. parce que commune bi ay quartiers yu bëri la mën naa si lim Fann Résidence Fann Hock Zone B Amitié ak Uredis léegi ñu invité woon comme kii quartier yëpp conseil de quartier yëpp parce que kii yëpp benn la ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg suñu gox jëm kanam rek la ñu bëgg moo tax ñu ni suñu activité buñ ko bëggee mener à bien il faut ñu auteurs yëpp ñu ñëw te il faut savoir que les bajenu gox les relais communautaires et les conseillers municipaux sont des membres d'office du conseil de quartier voilà. soo ngeen seetloo aussi di ngeen gis waa groupe Njëlbeen benn groupe bu yàgg la groupe de randonnée zone B ñuy def liggéey bu am solo moo tax comme ñun on peut dire que c'est notre première fois en randonnée ñu woo leen ñu appuyer ñu te macha allah jàppale nañ ñu ils ont amené leur coach ils ont géré les échauffements les étirements et le circuit macha allah. Prochaine sortie bi on a envie de faire beaucoup de choses nag. Beaucoup de choses parce qu'on a assez perdu de temps comme je vous l'ai dit avec l'installation du bureau et le décès de monsieur le maire PALA Samb et on compte organiser beaucoup d'activités dinañ ci liggéey ak madame le maire madame Deme Dieynaba dinañ ci liggéey ak institution yu nekk ci commune bi ñun ñëpp ñu ngi leen ciy woo pour ñu ànd ak ñun ci liggéey bi. Voilà tout d'abord ñu ngi remercier waa Point E. parce que ñoom ñoo ñu jàppale ci randonnée bi ils ont répondu présent à l'appel machallah ak suñu sponsor leader muy hôtel Fleur de Lys parce que du début à la fin ils ont cru en notre projet et nous ont soutenus ñuy remercier seen directeur bi monsieur Ben aussi ñu ngi remercier monsieur Habib Thiembo bu Dakar Dem Dikk monsieur Aliou Diop bu SENTER waa fondation Kéba Mbaye tamit am nañ ci taxawaay bu am solo waa Calebas Faj Aajo qui est une association au Point E waa Crédit Mutuel du Sénégal la famille du délégué de quartier monsieur Pape Abdoulaye Ndiaye le directeur de la banque BHS et son représentant monsieur Borkar Sy le docteur Malick Diop ancien maire et député à l'Assemblée nationale. Ñu ngi remercier aussi le président du conseil de quartier de zone B en même temps membre du club Njëlbeen Ibrahima Sabadogo moom depuis le début de l'activité jusqu'à sa fin mi ngi ci ak ñun di ñu jàppale di ñu épauler
tantôt maa ngi wax waa groupe Ndiolbène ñooñu moom on le remerciera jamais assez ak monsieur Lay Goto moom suñu frère la moom. Bon maa ngi lancé population bi pour ñu gën ñu jege ñu gën a imprégné aussi projet conseil de quartier bi parce que ñun li ñuy def yëpp pour ñun la ñu ngi wax ci mutation yi on a connu beaucoup de mutations ak immeubles yu bëri yi alors que l'assainissement ne suit pas. ñu ngi ñaan waa population bi ñu jege ñu comme ça ñu liggéey suñu koñ liggéey suñu gox amaana bu cadre de vie bi baaxee entreprise yi recruter ci jeunes yi nekk ci koñ bi amaana kii bi dina wàññeeku bu baax mbëkk bi dina wàññeeku bu baax chômage bi dina wàññeeku parce que jeunes yi lu ci ëpp ñàkk espace ci dëkk bi moo tax ñuy dem. gis nañ ndox yi fosse yi ak koñ yu bëri dafa toj ñu ngi lancé appel aussi madame le maire ñu ngi wax aussi ministre des transports ak ñëpp daal ministère bi nga xamante ni moom moo ëmb lépp lu yor assainissement bi ak infrastructure routière yeeg yooyu yëpp ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw ñu liggéey defaraat suñu commune ba ñu amaat le point E d'antan. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.